auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba. kon ñu ngi woon ci waxtaani Serigne Touba wala tombi borom Touba ci xaaj bu njëkk bi. Serigne Touba xaalalahu llaahu maxtaara lahu mas naa laajte lan moo di bitim réew. ñu ne ko moo di réew mu dul sam réew. Serigne bi ne déedéet, ndax àdduna ku fi nekk yaa ngi ci bitim réew. bitim réew nag ku ci nekk dangay am fulla ju doy ne loo am yónnee sam réew. loolu ku ko bàyyiwul boo demee ba dellu sam réew boo yorul dara itam loolee nga daan yónnee danañ la ca teral, waaye boo dul yónnee dara boo demee doo fa fekk dara. wér na. weeru koor mas naa feeñ. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ku mën a boole liggéey bi ak koor gi def ko, ku ko mënul bàyyi liggéey bi te woor. am ku ko ne mënumaa woor. sëriñ bi ne ko lu tax mënoo woor? mu ne ko amuma lu ma dogoo, amuma lu ma xëdde. sëriñ bi ne ko ma yaakaar ne lu am ful la ngay wax. sa moroomum nit rek boo ko liggéeyalee ba ngoon mu jox la loo lekk sàkkaa sa borom. wér na. wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llaahi rizquha wallahu alam. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa yor bant bu def posen, teg baaraamu déem ak sànnikaay ba ca cat la ne bu leen xeeb dara ci lu bon ak lu mu tuuti tuuti ba toll nii. lu baaxit noonu. lii bu àndoon ak la mu war a àndal fee ngoon lu toll nan la fi mën a yàq. ñu ne ko mën naa yàq lu bari. sëriñ bi ne lu bonit noonu siw na. qalilu kulli minhuma yad'u ila kasirihi fala takum muqallila fa man ya'mal misqaala darratin xayran yara wa man ya'mal misqaala zarratin charran yara. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa julli iid ba sëlmal di xool ba gis ay zeng ci armeeli njaaréem mi ne ku moom taax yi. ñu ne ko ay xabru la. sëriñ bi ne déedéet, taax yi laa wax. ñu ne ko ay xabru la. sëriñ bi ne bu mu fi fanaan, sunu borom bëggul kuy fo. wér na. mel ne ne ku ñu tabax bàmmeelam du mën a déggati ak noddu ni ko sëriñ Suhaybu bu indee radiyallahu taala anhu wallahu alam. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas nañu koy laaj ndigal ci yeesal barabub sëriñ Maamor Anta Sali Kan radiyallahu taala anhu. nanguwul ne loolu lépp du ko jariñ, la ma ko fa defal moo koy jariñ te def naa ko fa. wér na. jëf ju yiw mooy yegg ci ku faatu, waaye lu dul moom nun ñiy dund lay jariñ wallahu alam. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na am na ñoo xam ne ëllëg duma leen gis ndax lañu nekkoon dama caa nekkutoon. wér na. kon ànd ak moom moo di topp ay ndigalam di moytu ay tereem. inam nii min ahli ila aqidi laysa min ahlik wallahu alam. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na mësumaa def luy rusloo samab taalibe, waaye bëgguma samab taalibe di def lu may rusloo. wér na. lam anhu maa lam yufidi wallahu alam. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na yowmal xiyaamati yàlla dala fay rus, wala nga ànd fa ku yàlla rus, wala yàlla rusloo la. ni ngay def ba yàlla rus la fekk ku yàlla rus nga ànd ak moom moo ko gën a yomb. wér na. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa dégg am tëgg ca weti sàmbe ca njaarim. mu laaj lu mu. ñu ne ko dañuy làmb. mu ne duñu daj dara, duñu daj dara, duñu daj dara. mboolem foy dugg nañu ci loolu wallahu alam. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na na ngeen sàkkoo am fa sunu borom la nga xam ne du ko jox ab yéefér, du ko jox ab saay-saay, te moo di ngërëmam. siw na. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na saa borom dama wooteloo, woote naa, ku ma wuyu si wàcc na, maa ci des. sunu borom dama wooteloo, woote naa, ku ma wuyu siwul wàcc naa, moo ci des. wér na lool. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na saytaane bi mu xoolee sama digg ak sama borom ni mu jage te mu xam ne mënut a fexe ba yàqu ko, la ne naa ko ñaawal. ni mu koy ñaawale nag moo di ku mu gis melul na mu war a mel mu ne ko demal tuddoo kële. wér na. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa tomblu sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu ñetti tomb ne ko yaa ngi nii, yaay tomb bi ci digg bi, li la sa borom digal moo di tomb bi ci sa kanam,
li mu la tere moo di tomb bi ci sa ginnaaw saa soo jugee jëm ci li la sa borom digal mbooleem li ngay bëgg di ko wut dala naan jëruma xoole noo bokk fu nu jëm. saa soo bàyyee li mu lay tere lépp loo ragal di ko daw dala naan jëruma geesoo bokkunu fu nu jëm. wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaadalahu nee na taalibe bu mel na mu war a mel lépp lu mu bëgg ba di ko wuti daa yàkkamti waaye bu toogoon mu fekk ko fa mu nekk. wér na lii dañuy xamal ne na mu war a mel moo di topp ndigali bàyyi tere yi ni ko nettali bu njëkk bi leerale wallaahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaadalahu nee na wàññi leen tëdd bi bisa ngi ñëw ku mu neex tëdd ku mu neexul tëdd daal di bind ñetti dara. yàlla mii ku xam ci moom dara du ko moy ci dara. adduna mii ku xam ci moom dara du ko fàggul dara ndax dara du fi des. allaaxira mii ku xam ci moom dara du ko jëfal dara ba yem ko ndax dara du fa doy. wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaadalahoo nee na ku koy sàcc day gàttu fan ñàkk barke bu dee dem sawara. wér na lool. am na ñu mel ne dañoo matale loolu ci waxin wi ci képp kuy sàcc ak ka muy sàcc ku mu mën a doon. li ma gën a wérlu moo di ku koy sàcc moom moo tax ma indee ko noonu yi wallaahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaadalahoo nee na ku bëgg a wëy yóbbaale la nga yor te boo yeggee fekk fa la nga bëgg dangay folli nopp te fal bët. wér na. xad xultu baytan wa huwa xayru shaahidi wa laysa man samia kal mushaahidi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaadalahoo nee na di leen mooy waxe bakkan ku waxe bakkan ñu tontoo la bakkan ngeen féewoo te féewoo lu ne xañ na ca. wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaadalahoo nee na di leen mooy gis seen bopp ku gis boppam yàlla réer ko te ku yàlla réer saytaane wommat ko te ku saytaane wommat safaan ba la ko jëme. wér na lool. xëy na mooy aw ba tey wallaahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaadalahoo nee na di leen moytu fetal tey jaar ca ngir ma ndax kuy fetal fuy fii ngay mujj. wér na lool. wa man yaxid an sawaadil aadami bila dalilin waadixin lam yaslami is fii bunayaati tariqi yaxsha saarin dalalan aw halaakan yaxsha. wallaahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaadalahoo nee na mënum lëmm mu nekk boo yëree lëmm doo fa gis lem. wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaadalahoo nee na ku wex xat ba mel na gaynde wéet ba mel na gaynde. wér na. xëy na dañuy sonn ci rafet jikku ak muñ walaw kunta faddan xaliidal xalbi lam faddu min xawlik wallaahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaadalahoo nee na na ngeen góor góorlu ci ndigal ku ndigal taxanaaji boo jugee da nga dabe. wér na lool. am na nettali bu ko firi lool wallaahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaadalahoo nee na jàmbaar dëgg du xuloo du xeex day muñ ba am la mu bëgg. wér na lool. wala man sabara wa gafara inna dhalika la min azmi lumur wallaahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaadalahoo nee na na ngeen góorgóorlu ci ak njub ku ci dëng nu dënniir lu la boo toppi ak njub nu fad la ndax du nu ànd ak ku yàqu. wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaadalahoo nee na na ngeen góorgóorlu ci ak njub ndaw lu ci jubati xaar ma ca sa jiba loo soxla fekk ko ca. wér na lool. xëy na jub moo di mel ni mu bëgg am muridam mel ni wallaahu alam. am na ko ma sa wax Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaadalahoo dama ragal ñett. sëriñ bi ne ko ku ragal ñett dangay def ñett bismillaahi. mu ne ko dama ragal wéetaay. sëriñ bi ne ko del jàng alquran. mu ne ko dama ragal ak ñàkk. sëriñ bi ne ko loo am dee ko bokk ak nit ñi. mu ne ko dama ragal gàttu fan. sëriñ bi ne ko del moyoo tooñ sa borom ak sa morom. wér na lool. nee na ci masaalikul jinaan njariñi diine ñi ngi yam ci wéttalikoo yàlla tabaaraka wa taala ak xam yàlla tabaaraka wa taala wéttalikoo ko ginnaaw sikkar su bari la yam xam ko ginnaaw xalaat yu bari ci ay mbiram la yam wallaahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaadalahoo nee na dee leen wut bayre ndax léeg-léeg waaye jóge fi ba noppi mel ne defar ga daa des ngir ak ñàkk xam. wër na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaadalahoo nee na ku xam ci yàlla dara du ko moy ci dara ku xam ci àdduna dara du ko fàggul dara
ku xam ci ëllëg dara du ko xeebal dara wér na fa man yaamal misqaala darratin xayran yara ila axiri wallahu alam waxi sëriñ bi ci dëddu ak warek àdduna wa mal xayaatu dunya illa mataaul gurur sadaqallahu alazim sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Kali Sey radiallahu taala anhu ca Jolof nit juróom yii la alal yaram ay yax jëf ruu bu faatoo sunu borom day jox alal ji ñi koy doon ne leen bu leen ko ci sant maa leen ko jox yaram wi mu jox ko saxi yax yi mu jox ko suuf si jël ruugi ak jëf ji siw na andi na lu mel nii ci silkul jawaahir waaye kaneen la wax ne moo ko nettali wallahu alam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Balla Buso ak sëriñ Balla Coro radiallahu taala anhuma da ngeen may nuru ñu waaj ñu ne ko ci aw xew lañu jëm sëriñ bi ne leen mbaa waaju leen waajtaayu mboq ñu ne cell sëriñ bi ne leen mboqkat li waajtaay li di bari bari fa muy mujj moo di futti benn ginnaaw benn ba mu jeex ñu lakk ba mu ñor tàllal leen ma ñaanal leen siiw na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Basiiru radiallahu taala anhu Basiiru ana gaal jiiri goo wàcce booba daa sol lu rafet lool xëy si ci moom fekk ko muy jàngal Alxuraan mu daal di teg kaamil ba dugg ca biir bàyyi ko fa muy xalaat lu tax sëriñ bi wax ko lii ba mu yàgg mu njortu ne li mu sol la mu simmiku teg fi suuf di far banti ak taq-taq yi di ci def si tuut mu génn wut si ko ne ndaxam sama doom dama yaakaar ne àdduna koy bëgg waaye du bëgg àdduna wér na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na nit ku nekk am na ñaari biiru boppam ak biir bàmmeelam biiru boppam yàllaa ko gàddul biiru bàmmeelam lu mu fa deful du ko fa fekk wér na lool wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala allahi rizquha wa man amila saalihan fa li anfusihim yamhaduun wallahu alam sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu daana jëfandikoo laax bu ñu ñuluge ndoxum jar mu am ca faayul daqaar te du am suukar wér na lool yii yépp baax nañu lool ci wér-gi-yaram wallahu alam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax ku ñëw ci moom ne ko kii dama jaay ak kër ma la ko doon wax daaran istaraaha mayitun min mayit teg ca way yi laa tarkananna ila dunya wa ma fiha fal mawtu la shakka yufniina wa yufniiha imal li daari gadin ridwaanu xaazinuha wal jaaru ahmadu warrahmaanu naasiha qusuuraha dahabun wal misku itratuha wal zaxfaraanu azizun naabitun fiiha wér na fii nu nekk ab jaaruwaay la loolu sax na lool ci xadiis yi ak aay moo tax sëriñ bi ne ko kër goo xam ne am néew moo ko jënde ci am néew wallahu alam am na ku mas a ñëw ci sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko kii sama wóllëre la day mbërum làmb mboole mbër yi nekk fii yépp daan na leen ma bëggoon nga ñaanal ko sëriñ bi jóg di dem ba yegg ca bunt bu mag ba joxoñ ko armeel ya ne ko ananoo def ak mbër mi daaneel ñu tëdd fee yor na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne na àdduna jërul alaaxira taayil jërul ñàkk bànneex jërul gàcca nee ñu da ko daan tëje ay waxam siiw na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne na li wutale àdduna ak alaaxira bokk na ca àdduna daraja joo mën a am teewul ku la bëgg gis la alaaxira nag ñu bokkoon lañu daa def rekk ñoo fay gisante siiw na uxshuru alladina zalamu wa azwaajahum ila axiri walaani allahu braaru fi uxraaya wan qaadali bilantihan qiraaya sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na bokk na ci li wutale àdduna ak alaaxira da nga gis fii ci àdduna ku tabax ba teg baneen ca kaw te amul mbaarum ñax ca àjjana gis koo xam ne fa mu dëkk ay janax ak i mbóot ñoo ko fay sonal te ay njéendéem mat na ci man na ci àjjana wér na lakin alladina attaqaw rabbahum lahum gurafun min fawqiha gurafun mabniya ila axirihi sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na saa su ngeen demee ba melaw àdduna bëgg leen a jëmee ci lu dul yàlla tabaraka wa taala akub yonenteem sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak na ngeen gaaw dellu ci yàlla tabaraka wa taala akub yonenteem sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa barak wér na lool kon murid bi war na muy dëppale ak bëggam waxtu wu nekk ak bëggug boroomam bu ko deful du man lii sëriñ bi di wax wallahu alam sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu daana tëje ay waxam saabiqu ila magfiratin min rabbikum
wa jannatin arduha ka ardi samaai wal ardi uiddat lilladina amanu billahi wa rusulihi dalika fadlullahi yutihi man yashaau wallahu zul fadlil azim